jàppale journaliste bii di Pape Alé Niang dem ci site web bi di Dakar Matin diffuser benn élément sonore boo xamante ni day expliquer force de défense et de sécurité yi lan lañ prévoir ci jour boobule autorité yi jàpp Pape Alé Niang accusé ko diffusion d'informations à caractère militaire sans l'autorisation de la hiérarchie kii di Ousmane Sonko profito ci wax li nu mel. dégg naa ci bi ñuy clôturer enquête bi sax commissaire Sankaré dafa ne xawma lan amené en instruction pour vérifier ses sources journaliste du sayoon loolu man de du ma journaliste waaye jàpp naa ni c'est une règle élémentaire kon fi mu ne nii tout le Sénégal est en danger. njiitu Pastef yokk xar mi karaw jàpp ni Sénégalais yi dañu war a jóg ndaxte Macky Sall dictateur la. la ñu def ñoo ko tey te ñu ngi ko dugal ci li ñuy wax tentative de musellement ba kenn dootul wax jàpp ni suñ ko yóbboo instruction juróom-benn weer la ci yoo xam ne juróom-benn weer yoo xam ne dootul mun a wax waaye premier adversaire opposition au Sénégal c'est la justice sénégalaise. Ousmane Sonko jàpp ni Macky Sall lu muy salfañe wàllu liberté de la presse am na ñi koy jàppale ci lu mel mooy justice. ak force de défense et de sécurité yi. man démb nëgëri si la ma avocat Pape Alé woo ne ma dossier bi deuxième cabinet lañ ko bëgg a jox te suñ ko joxee mandat de dépôt lay def te xam nañ ne buñ ko joxoon yeneen juge Pape Alé këram lay reeree dem Pape Alé dafa am soxna am ay doom am ay waajur yoo xam ne tey seen wér-gu-yaram demeewul noonu yow nga def li nga def te xam ni tegoo ko fenn ndax avocat yi nee nañ ma bi muy def dafa ne je suis désolé j'ai pas de solution nga def loolu ba pare yow xam ni nit deful dara lu tax ñu war koo yóbbu rëbës nga yóbbu ko rëbës ñibbi sa kër ñu tegal la sa ceebu jën ak sa ataaya. kii di Pape Alé Niang nag biñ ko bàyyi ci wàllu woole ci liberté provisoire taxul mu arrêté ci la accusé kii di général Moussa Fall nekkoon patron gendarmerie nationale nii dafa doon tabax benn immeuble boo xamante ni mi ngi fële ci Mermoz immeuble boobu lu bon mi ngi jar 6 milliards de francs CFA waaye ci ay investigation yi ñu def mu wone ni kii di Pape Alé Niang dafa juum ndaxte dafa confondre général Fall ak beneen architecte bi ñuy woowee kooku tamit monsieur Fall kooku nag 1931 la juddu Pape Alé Niang delloo xar mi karaw décembre 2022 ndaxte ci la accusé directeur police nationale Seydou Bokar Yàgg mu ne kooku génne famille am exfiltré ko yóbbu ko ci États-Unis ndaxte jàpp na ni nguuru Macky Sall dafa jeexal à chaque fois kii di Pape Alé Niang amoon na soutien Pastef ak njiitam bii di Ousmane Sonko.